2024 parce que tout simplement kenn ku ne xam na ni parti lañ yore te parti boo ko yoree da nga koy yaatal donc lépp luñ mën a def ba mu yaatu danañ ko yaatal muy déjà première chose. Deuxième chose mooy dañ bokk ci coalition boo xamante ne nii mooy Benno Bokk Yaakaar ci suñ sous coalition républicaine sàmm suñu réew. kon bu ñu dooleelee suñu bopp wala ñu dooleele suñ sous coalition dañuy dooleelaale coalition président de la République Macky Sall kon suñu yéene lépp mooy mouvance bi ñu bokk fexe ba mouvance boobu taxaw am doole joo xamante ni nii lu jóg rek dinañ ko mën a contrecarrer te bu ñu demee ci élection présidentielle bi 25 février 2024 ñu mën a gagné kon loolu moo ëmb yenn actes yi. c'est vrai que beneen bi nekk ci suuf nag mooy il faut ñëpp comprendre ni doomu dëkk bi lañ fi lañ dëkk fi lañ juddoo fi lañ màggee fi lañ yaroo kon bu ñu mënee contribuer ci jafe-jafe yu population bi di am danañ ciy contribuer. ñii am nañ problème mu casque wax nañ ñu ko moo tax tey ñu distribuer casque ñeneen amoon nañ problème mu machine wol wax nañ ñu ko ñu xool nan lañ ci mën a taxawee ñeneen am nañ problème mu pompe parce que seen kër dafa inondé ñu taxaw ci ñi am nañ problème mu ordinateur ci seen école ñu wax ñu ko ñu taxaw ci logique boobu lañ nekk ñuy ñaax aussi jeunesse bi wax leen ni leen donc nañ gën a am seen fulla am seen fayda xam nit ki bu réussir ci boppam la ñu bañ leen a woo ci violence ñu bañ leen a woo ci lépp loo xamante ni day yàq loo xamante ni ñoo ko defar wala lépp loo xamante ni day yàq loo xamante ni bu ëllëgee dañu obligé di ko defaraat donc loolu aussi c'est message bu fort la bu ñu bëgg a lancer la jeunesse diourbelloise il faut que ñu xam ñi leen mën a jariñ ñi nga xamante ni nii jóg nañ pour jàppale leen ci lañ nekk ñu ànd ak ñoom ci combat boobu mais plutôt que ci combat boo xamante ni nii violence la wala lépp luy yàq ndax ku tedd ki sax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul dafa wax bu leer dëgg ak vérité ci kim nekk mooy jàmm mooy indi jàmm parce que tey jii bu fekkente ni nekkoo ci dëgg nekkoo ci loo xamante ni politique de vérité la ala kulli àll doo am jàmm comme li mu waxoon ca Ndar rek que la vérité soit avec celui qui est sur le droit chemin donc boo nekkee ndaw da ngay nekk ci yoonu jub yekk ci yoonu sell parce que loolu rek moo la mën a may ndam ëllëg sëñ Cheikh Sidi Matar yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na yàlla yokk ay leeram waxoon na ko fi ku yorwul doo yor dara ku teggi amul teggin tamit doo teggi dara ça veut dire kon ci discipline ak ay valeur yi fi mag ñu bàyyi woon ci la ñu woo ñëpp parce que ci la ñu woo suñu bopp ci koñ bi lañ juddoo fi lañ màggee fi lañ yaroo mosuñu fee def lu ñaaw mosuñu fee wax lu ñaaw mosuñu fee toj këru kenn mosuñu fee saaga kenn mosuñu fee xas kenn mosuñu fee lakk këru kenn mosuñu fee wax kenn sax baat yu ñaaw kon logique boobu aussi ñu nekkoon ba agsi fii ñu agsi loolu la ñuy woo suñu ay jeunes frères parce que logique boobu tamit bu ñu ci nekkee ëllëg ci seen biir dana ci am ñoo xam danañ dem ba doon transporteur yu mag comme ay Ndiaga Ndiaye dana am ñoo xamante ne danañ dem ba nekk ci ay chef d'entreprise yu mag ñenn ñi nekk ay ministre ñeneen ñi nekk et cetera parce que on ne sait jamais am na ci ñuy jàng et cetera et cetera donc kon nit ki bu fekkente ne dafa bëgg a defar avenir am day jaar ci yoonu tax avenir am mën a defaru mooy yoonu dëgg mooy yoonu fight xeex génn sa njaboot ci situation bi mu nekk mais pas ci yoon woo xamante ne nii yoonu dëng la woo tey bu ñu la arrêté yóbbu la ci prison wala dara sa njaboot gën a am jafe-jafe nga indil leen ay problème kon donc yooyu yëpp c'est à éviter encore une fois tey man léegi mu am 50 ans kon bi fu ma neex jaar mosuma fee am ak kenn histoire mosuma saaga kenn mosuma dépassé kenn ci wax bu ñaaw waxuma la nag di manifester di toj wala may yàq mosuma koo def kon yaakaar naa ne ñi ma gën a féete ndaw ñoom aussi maa ngi leen di woo ci loolu lépp lu jëm ci violence nañ ko éviter la culture de la paix loolu la ñu Cheikh Ahmadou Bamba jàngal Diourbel dëkku taalibe la dëkku murit la Diourbel dëkku tijaan la Diourbel dëkku religion la en général kon valeur yooyu nañ ko cultiver ci suñ bopp cultiver ko ñu fi nekk loolu mooy suñ jàmm parce que mooy jàmm dëkk bi donc message boobu laa bëggoon a lancer di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf